sa tànk bi gis nañ ko nga daal di koy ban def ci li nga xamante moo di élastro daanu bi nekk na daanu boo xamante ne ku doon nelaw sax ba nga ko déggee da ngaa yeewu tey ñu bëggoon ñëw sa daanu bi nga jógee foofu noonu ak tamit gis nañ fi artistes yu bëri daanu nañ kon mën nañu ne Bibis fi mu del nii mu ngi commencé dugg ci cour des grands Sidi daanu na fi Mia Guissé daanu na fi keneen ak keneen daanu na fi voilà tey Bibis daanuwaat est-ce que mënuñu jàpp ne Bibis day jóge ci jeunes yi nar a yëg ci cour des grands waaw daanu bi nii njëkkeewu ma ko fi te duma ko fi mujjee ñu bëri daanu nañ fi Mia fii la surux si podium man dama daanu te ni ma daanoo rafet na daanu naa daal en tout cas mais bi nga daanoo cameraman bi daf ko dagg tey lan nga ñu doon mën a expliquer après daanu bi nga daanoo foofu lan moo xew foofu après daanu bi ndeysaan ñi ma bokkaloon plateau nag dañoo baax di ma accueillir naa ma massa ku nekk naa ma mas mais Iman moom day zalu muy xaqataay yu baa doola sax kon Iman yëkkati wala bi nga daanoo xaqataay na daal mais ba jooyoo jooyu ma dama kaamuñ xam ne ndogalu yàlla la xëy na daa am lu ma fànkal ak cat beeg yooyu xamoon na mënoon naa gën a garaaw mënoon na ma damm si mais heureusement dafa rëkk nii rek dammul. mais tey ji gis nañ nga bànd ka ndax tey bi nga jógee foofu jot nga dem hôpital ñu defal la analyse wala yooyu. déedéet su ma demee hôpital damay sonal njaay loo rek looloo tax ma ne naa jënd élastro tax ngir bañ mu dépensé ak yooyu noonu moo tax Bibis tey jii duñ fi jógee wala duñ fi ñëw ba jógee gis nañu Bibis def tatouage gars yi du ci wax naan Bibis dafa changé léegi tatouage bi def dëgg la am dëgg looy wax gars yi loolu foog nga tontu askan ñoom nañu wax lu leen neex ñoom nañu wax comme que dañuy wax may gën di avancer nañ wax jig na ma lii du tatouage vrai lii taf la. ndax foog mu leer ndax booba léegi gars yi ñuy nekk di wax naan Bibis jaay du ko takk njaay du takkuy tatouage ak yooyu yëpp kon foog nga leeral ko. ñoom nañu wax lu leen neex ñoom xam nga la ñuy dégg jékki-jékki xëy rek ñu ne Bibis sëy na. non man damaa fees dell ak feeling dama am feeling te balaa ñu koo xam sama jouru xew bi jot yow solo yu ma nar a solo. ñaata sol nga nar a sol. téema kaa def 35 solo. 35 sol nga nar a sol sa bésu mariage. sama mariage dara du yomb na ko sénégalais yëpp xaar. allahu akbar damay marié kafuma dama fiy def. lu fi kenn musta def. mooy lan. 35 solo laay solo te yére bu ma sol ak dàllaam ak takkaayam ak pirigam. illa kon Njaay bu yeboo nga pare ndax Bibis nee na 35 sol nar a sol ci bésu mariage bi lee Bibis kan moo nar a gérer li nga xamante ne nag moom moo di sa orchestre boobaa. orchestre mënoo sa xew ba pare nag nar a jël orchestre bi. xanaa ma ñam si tuuti rek. sañ nga sa jour mariage nga nar a taxaw foofu nag am nga ko ak ay feew ak yooyu. waaw su clavier yi dawee man xam nga man damaa bëgg musique sama xol la nekk. léegi dama naan ko aal ma micro bi tuuti rek. waaw lan nga nar a woy sa bésu mariage. sama bésu mariage téema cee may jigéen feeling bi rek kon noonu dama kaa war a génne sax son. da ngay génne ko son ndax fi mu nekk nii xale yeeg mag yeeg jeeg parental yi ñëpp a koy challenge fi mu toll nii. balaa sama mariage bi il faut ma génne ko son. loolu foog nga génne ko ndax fi mu nekk nii gars yi ñoo koy demandé ñëpp instant bii nii. foo romb gars yi moom lañ